asalaamaaleykum gars yi ginnaaw bañ leen nuyoo ñoo ngi leen di jaare bu baax xibaar yi nag tey dañ koy door ak doomu Espagne bi di Kepa Arrizabalaga moom nag jóge na ca Chelsea dem ca Real Madrid prêt la nag maanaam àbb boo xam ne àndul ak option d'achat gone gi dina dem ca Real Madrid doxal fa ba saison bi jeex mu dellu fële ca Angleterre ca Chelsea. gone gi moom Bayern bëggoon na ko fi waaye bi nga xamee ne Real Madrid dugg na ci ay mbiram dafa bàyyi Bayern Munich jéem a xool nu muy demee ca Real Madrid jamono ji nag la mu bëggoon am na ko dem na ca Real Madrid. ñu jóge ci Kepa jël gone gii di Mings moom nag dafa blessé blessure bu metti ca ombale blessé daañu ko opéré nag loolu nag nouvelle bu naqari la ci Aston Villa kon Unai Emery ñàkk na gone gu mën li muy def. ñu jël gone gii di Clément Lenglet moom nag jege na ngir dem ca Arabie Saoudite ca club bu ñu naan Al Nassr fekk fa ñoom Sadio Mané ndax gone gi waa Al Nassr dañ koo bëgg lool te sori nañ ci mbir yi lool jamono jile nag. Al Nassr pare na ngir jox Barcelone luy toll ci 15 millions d'euros ndax ñu bàyyi gone gii di Clément Lenglet mu jóge ca FC Barcelone dem ca Al Nassr doxal foofee. ñu jóge ci Lenglet jël gone gii di Romeo Lavia moom nag noppi na ngir dem fële ca Chelsea ginnaaw ba nga xamee ne Liverpool def na offre ba sonn waaye Southampton 45 millions yi nga xam ne moom la ci doon laaj Liverpool defu ko ci woon ndax kat Liverpool da doon yoxi ca mbir moomee heure bu defee offre rek bu ko Southampton gàntalee mu yokk ci tuuti Chelsea nag dafa ñëw fay 45 millions yi nga xam ne moom lañ ciy laaj te gone gi pare na ngir dem ci Chelsea loolee nag moo metti woon Liverpool sax ba Liverpool bëgg a signé contrat gone gi di Moïse Caicedo waaye gone gi dafa bañ ne leen man kat Chelsea laay xaar Chelsea nag ñëwaat na Liverpool defoon na ci 110 millions d'euros ba juboo ak Brighton waaye gone gi Chelsea la doon xaar te Chelsea ñëw na bi mu ñëwee def na ci luy toll ci 115 millions d'euros jamono ji officiel na Moïse Caicedo joueur Chelsea la. Liverpool nag li ko dal metti na ndax ñaari gone yëpp la bëggoon waaye ñaari gone yëpp lay ñàkk ndax ñoom ñaar ñëpp Chelsea la ñuy dem. mu jóge ci Caicedo jël gonek Inter Milan gii di Gosens moom nag doonatul sax gonek Inter de Milan ndax dina dem ca Union Berlin nag juboo nañ ak waa Inter ci lépp ngir gi dib latéral di Robin Gosens jóge ca Inter dem ca Union Berlin ñi ngi koy xaar tey jii ca Allemagne bu eggee def visite médicale am bu dee dara jotu ko mu def li nga xamante ni mooy xaatim contrat. Inter nag ginnaaw ba mu ñàkkee Lukaku mi ngi doon wër beneen attaquant waaye am na gone gi di doomu Autriche di Arnautovic gone gi Inter jëlee na ko ca Bologna 10 millions d'euros lañ ci def ngir Arnautovic mën a ñëw foofee ca seenub club kon saison bi bu tijjee foofee ca Serie A Arnautovic ca Inter lay nekk ndax kat dina xaatim foofee contrat. ñu jël goneeg Liverpool gii di Alex Oxlade-Chamberlain moom nag jóge na ca Liverpool ginnaaw ba nga xamante ni contrat am jeex na waaxu ndànk ba ca Besiktas xaatim foofee contrat xaatim na fa nag contrat bu 3 ans muy Alex Oxlade-Chamberlain. gone gii di doomu Sénégal di Habibou Diallo nag dem na ca Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Shabab fekk ji fa ñoom Sadio Mané gone gi jóge na ca Strasbourg ngir loo xam ne dana toll ci 15 millions d'euros loolee la ko waa Al Shabab jënd. Neymar it dana dem ca Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Hilal bu Kalidou Koulibaly bu yeggee nag numéro 10 bi lay sol waaye nag dana fa gañ a xaalis bu bari lool ndax gone gi ñaari at la fa signé contrat te ñaari at yooyu dana ci am luy toll ci 300 millions d'euros kon gone gi dana gañe foofee xaalis bu bari waaye nag loolee yàq na ak demam ca Barcelone Neymar dootu mën a demati ci Barcelone la mu bëgg nag moo di contrat 2 ans boobee bu jeexee mu dellu si waat ci Europe football fi ndax ngir mën a nekk ci niveau bu baax bu coupe du monde 2026 bi ñëwee mu ànd ak waa Brésil dem ca. comme ni ko l'équipe waxee tey ci suba rek Mbappé dugg na waaye Neymar moom génn na Mbappé nag li waral dugg gi mooy duggaat na ci équipe bu Paris bu mag bi ci ñoom lay entraîner maanaam ci ñoom Ousmane Dembélé jamono ji nag Paris day waxtaan ak moom ngir Mbappé yokku contrat am nga xamante ni bu saison bi jeexee Paris pare na pour jaay ko waaye Mbappé du fa jóge librement ndax kat Paris liñ bëgg mooy Mbappé football fa saison bi bu ko defee bu saison bi jeexee fu mu bëgg a dem Paris tijji buntu bi jaay ko mu dem foofee. Roberto Mancini nag doonoon coach bu Italie équipe nationale bu Italie démissionné na maanaam tekki na ndombay tànkam moom nag moo xool loolee ba mu neex ko mu jël ko waaye kenn dàqu ko moom moo tekki ndombay tànkam. doomu Argentine bii di Leandro Paredes nag moom Paris juboo na ak AS Roma ci lépp
gone gi dana dem ca AS Roma nag danañ jox waa Paris luy toll ci 4 millions d'euros loolee la waa Paris di jot waaye du dem moom dong ndax dina ànd ak gone gi di Renato Sanchez moom nag jaayuñu ko waaye dañ ko able goo xam ne ànd naag option d'achat. Rome tamit dana jox waa Paris 1 million d'euros loolu nag fere abbu gi la ngir kii di Renato Sanchez waaye nag abbu googee option d'achat ba cay nekk dina toll ci 15 millions d'euros option d'achat boobee nag ci nombre de matchs yi mu fay jouer lay dépendre maanaam match yi AS Roma jouer bu dee kii di Renato Sanchez joué na ci luy toll ci 60% ci match yi maanaam joué na xaaju match yi ak tuuti rek option d'achat boobee day nekk obligatoire nga xam ne Rome day fay Paris 15 millions d'euros. gone gi it di Alexandre Mitrovic ba léegi waa Arabie Saoudite bàyyeeguñ ko ndax club bii di Al Hilal ga nga xam ne ñoo jënd Neymar. Kalidou Koulibaly it fa la nekk jamono ji ñi ngi continuer di waxtaan ak Fulham ngir ñu bàyyi doomu Serbi bi di Alexandre Mitrovic mu dem foofee ci Arabie Saoudite. doomu Portugal bi it di João Cancelo moom tey la gën a jege ngir dem ca FC Barcelone nag liñ bëgg mooy def na ko Bayern defoon daaw abbu ko ba pare def ci option d'achat boo xam ne du doon obligatoire loolee nag Barça jàpp na ne bu ko defee Manchester City du ko bañ am na sax source yi dem ba naan ñëw João Cancelo ca FC Barcelone lu mënatu ñàkk la ndax gone gi kat bu ko Barcelone abbee am nañ njoltu rafet ne Manchester City dana ko able. doomu Cameroun bii di Carlos Baleba yi juboo na ak waa Brighton ci lépp Brighton liñ bëgg mooy gone gi dem remplacer ji Moïse Caicedo gone gi nag juboo na ak waa Brighton muy Carlos Baleba. war Brighton it def nañ offre buy toll ci 16 millions d'euros jox ko waa Lille waaye waa Lille waxagun dara ca offre boobee tontu bi nag mi ngi ci suñ kanam waa Lille danañ jaay Carlos Baleba am duñ ko jaay loolu moom mi ngi ci suñu kanam. ñu jël gone gi di Mohamed Kudus di doomu Ghana moom nag waa West Ham ñoo ko bëgg dañoo jàpp nag ne Lucas Paqueta di doomu Brésil dana fa jógee dem ca Manchester City ndax gone gi moom juboo na ak Manchester City bu yàgg fi mbir yi dese mooy ci diggante City ak West Ham te West Ham jàpp nañ ne gone gi dana dem ca City. loolee moo tax ñu bëgg bu fa gone gi jugee nu dem ca Ajax jëli doomu Ghana bii di Mohamed Kudus gone gi di Jack Harrison nag moom danañ ko aale fële ca Everton ginnaaw bi nga xamee ne fële ca Everton dafa defoon visite médicale ba pare waa Aston Villa woo ko waaye gone gi dafa mujjoon dem ca Aston Villa waaye nag waa Aston Villa bi ñu ko defalee visite médicale dañu ne dañoo gis ci moom blessure gone gi demaat fële ca Everton foofee lay xaatim contrat Leeds abale ko fa ba saison bi jeex waaye kii it nga xam ne mooy Denis Zakaria xaatim na contrat fële ca AC Monaco ba 2028 loolee moom officiel na waaye it gone gii di Nicolo Zaniolo jege na ngir dem ca Aston Villa ndax offre ba Aston Villa proposé Galatasaray baax na lool te gone gi it ci jëmmam jamono ji day insister ngir bëgg a dem fële ca Aston Villa ànd ak Unai Emery doxal ca Premier League ba mbokki xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñel na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nes tuuti xëy na ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf